wat gestion et concentration ma ak ilaagal ma wan wan na ko sa ministère maa ngi man bi nuyu sama syndicat yow man ko sa ministère ma ko jaar xam naa daal bi seen bi am na fi oui au moins ministère ma ngi xam naa ne am na fi oui au moins ni muy xam naa ne am na fi dinaa ne ko fi yow dinaa saafonte mu sàmm njuree bi nga la am mais kenn amul droit danaa am na yàlla dañ koy nuyu d'abord dañ ko occupé espace bi yëpp ñu traité day waxaat yàlla bi njëxee bi nga la am foofu fépp la mën a muy fépp wuy foofu ñu ko yeetaay d'accord mu demal ñu ngi seet bi tamit nga seen xamante woon bu ngeen gën ñu daal yàlla ko nekk muy jàkkaarloo nga ko xool yàlla ko ne na xool bi mu jàkkaarloo lii la ñuy tuddee sentiment ci théâtre sentiment yëg-yëg da nga xalaat ci moom rek ci la sa plan bi tey soxal oui miijoɗen wonande bonde ɓerde soxal miijoɗen bonde ɓerde moti xool rek war naa moom kii est ce que kanamam soxal loolu soxal o wi kala mo naari mo foti finde e ɓerde ma ne boni walla bonani mu xalaat jébbi o wi miijoɗa añde nen o ko jébbi añde nen o ok non relax super sa liggéey motivation noonu la ñëwee naan ay sentiment ko yëg-yëg ay seet kenn ku ne day fexe bu ma waxee day jàkkaarloo kenn parce que ñaari nit ñoo war di jàkkaarloo pour exercice yi. o wi gooto fof so tawi aɗa wona exercice mo gonɗa waɗa foti naatde mo gonɗa o par ce que o yimɓe fiyoɓe fiɗɗindiɓe mbawa waɗde ko yimɓe waɗi ndaw ɗa toon bu am position bu leer mën a dox position bu mën a jàkkaarloo kenn. o wi kala gonɗo e phase a huccitani en gonɗa aɗa foti yaade ha huccitani comme no genre yi ñu ngi yitere de cadre bi dama kenn ku ne jàpp ci yéen ne man mii ñëw tey jàkkaarloo ak yéen. enen fof yen namu enen kanko garɗo mo huccite men da nga amoon bu la gën a jege sa xol. o wi yen won ɓurnoɗo ɓattade mo e nder ɓerde ma moo xam sa doom la ene wawi wonde ɗi moo xam sa yaay la ene wawi wonde yumma moo xam sa papa la ene wawi wonde bamma mais dafa la sori woon. ene mo woddunoma mais jàpp ne man mii nangon kanko oɗo man mii maa ko faat. o wi kanko woni on xanaa mu ñaaw. o wi ken koye golle coofɗe gonɗe lu leer nañ. o wi so tawi ngeen jékki-jékki rek dafa ma xañ leen ko wax ngeen naan ak moom dugal leen d'abord ko si moom. o wi oɗon ko yuma walla bu ngeen ma jékki-jékkee maa ngi fi bu ngeen. non wona anduɗo non kanko wonɗo bonde sifa.
moom ba léegi am na pouvoir boo xam ne da ngeen ko xaw a ragal aussi. woni ko yeji hen kanko enen fof e sehande en gandu o jogui pouvoir walla doole ɗe ganduɗa hoore ma enen jogui kurkuji e makko. Voilà moo rey xale bi nii en face de vous. kanko waɗi jàkkaarloo contact direct kii moo rey xale bi. kanko waɗi kulle jëm wona Allah wari ko wari sumi yimɓe rek bana ko moƴat bu leen fàtte ne moom ba léegi am na pouvoir kon ñemewu leen ko sax. woni jeji hen o jogui doole wadde c'est sama yaram day laaj en tout ça woni ƴettuɗen woni jeji hen o jogui sone ko sumo yetade yalla ñaaw yalla ñaaw yalla ñaaw te bari yo ngol ambe e jumbe ganani rewbe be mi pami ko ken roket moñani kono be jaranama kesal ko basal jarani finde ko fambe dengal woni gandal kono pami mo do himmirani pelita mum labani arkos matam be darima be dadima be guttiti dude bi hayso tawi be tatti ko kude kambe rewbe be ande arkos be fo ma be diwtu men no dute